Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko def. yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop Serigne Daara. commercial Khelcom matin 70 494 73 37 33 895 16 65. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Khelcom soppey Cheikh Salih Mbacké ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkkeen bu baax a baax di fas yéene ñëwaat ak yéen ci téere bi ñu baaxoo ànd ak yéen muy aaxiru zaman ci ànd ak Khelcom matin TV wala Khelcom matin.com te ñuy commencé ci wal tabzulu jox leen alfaqira aji ñàkk ja wal miskina ak miskin ya wal tansuru dimbaleel al alima aji ñàkk ja wal madina ak borom bor ya sëñ bi dafa waxaat ne rek wala boo dafa wax ne ni ngeen nekk nit ñoo xam ne dangeen dimbale way ñàkk ñi nga xam ne dañoo ñàkk te seenu jàmbar taxul ñu ñàkk suñ borom moo doxale noonu rek doo tax ma ne kon na ngeen dimbale ñi nga xam ne dañoo ñàkk waaye tamit na ngeen dimbale tamit ñi nga xam ne ñooy miskin yi kon mu ne dimbaleel dangeen nekk ñoo xam ne dangeen dimbale faqir ak miskin yi ndax loolu am solo lay doon ndax suñ borom bu la joxee fukk rek daf la séddaleloo kon ñi am buñ doon bàyyi xel ñi ñàkk rek kon su ko defee ñëppee am waaye ñi am nanguñoo dimbale loolu tax yëf yi day waar kon ñi am dañuy bàyyi xel bu baax ñi ñàkk waxaat ne na ngeen nekk ñoo xam ne day dimbale way ñàkk yi waxaat ni nekk ñoo xam ne day dimbale ñi nga xam ne dañoo am bor te bor bi nekk lu jaar yoon bor bi nekk loo xam ne lu jaar yoon la lu mel ne bi mu koy leb ak njabootam moo taxoon mu koy def wala soxnaam wala yu mel noonu mu dem ba ci biir nag mënu koo fay kon kooku warees na koo taxaw ngir mu mën a fay bor yooyu ndax lu jaar yoon la moo tax mu ne wal tabzulu jox leen alfaqira aji ñàkk ja wal miskina ak miskin ya wal tansuru dimbaleel al adima aji ñàkk ja wal madina ak borom bor ya mu ne ruddu wala boog raddu delloo leen almawadima tooñ ya ilal arbaabi jëm ca seen woroom jëm ca seen borom xabla xudurikum jëkk seenu teew dalal xisaabi faragle ga wala faragle ba wax ne ni nekk nit ñoo xam ne dangeen ni delloo tooñaa nga ya jëm gi seen borom koo xam ne danga jëlu alalam te jël gi jërul yoon danga koo sàccoon rek kon dangay dem delloo ko war boromam kon delloo war na ne ko lii kan nangam maa ko jëloon léegi dama la ko delloo waat bu fekkee ne fekk ko fa kooku moom danga koy jox ña nga xam ne ñoo ko waroon a donn ñoom nga koy jox mais loolu ko bokkul fu ëllëg yemal xayaam bu ndey xisaab bu ndey rek mën na laa indil jafe-jafe suñu borom mën na laa avertiser kon nag tooñaange yi nga xam ne moo doxoon ci digganteeg say morom gaawal delloo leen ko bu fekkee ne ña ngi fa bu ñu fa nekku tamit nga jox ko ña nga xam ne ñooy ay doomam ñoo ko war a doon bu ñu fa nekku tamit mën nga leen ko sarxel wala lu mel noonu ndax
boo ko defut ëllëg yemal xayaam buñ la xisaab mën na laa indil jafe-jafe kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax loolu tax mu ne ruddu delloo leen al mazalima tooñ ya ilal arbaabi jëm ca seen woroom mooy boroom rek xabla xudurikum avant seenu teew dara xisaabi fa rek dëgga mu ne kuunu nekk leen saabirina di way muñ alal balaa'i te nattu ba wa shakirina tey way sant ni'matal ilaahi xéewal ak yàlla ga sëriñ dafa waxaat ne rek na ngeen nekk nit ñoo xam ne dangeen taqoo muñ ndax inna allaha maa sabirin yàlla kat nee na ànd na maag way muñ ñi nga xam ne dañuy muñ nag ca fam la dara rek nga commencé muñ kon mu ne na ngeen nekk ñoo xam ne dangeen taqoo muñ ci balaa wala suñu borom tegee balaa rek nga muñ ko bu baax a baax ci muñ nga gën a rafet bu la tegee natt nga muñ ko nam gën a rafete waaye di sant bu baax a baax xéwal yi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala di defal comme na ngay nekk koo xam ne da ngay taqoo muñ bu la suñu borom tegee natt nga muñ ko tax xam ne moom mi la ko teg dina la ko teggil incha allah waaye xéwal yi mi la defal nga da koy sant bu baax ba ñëpp xam ne yaa ngi sant yàlla kon daal na nga koy sant bañ a nëbbu xéwal gi mu la defal loolu tax mu ne kunu nekk leen saabirina di way muñ alal balaa yi ca nattu ba wa shakirina tay way sant ni'matal ilaahi xéwal ak yàlla ga mu ne wa shanibu teel leen alxasad mooy kiñaan wala iñaan wal baxdaa ak bañeel suxriyatan ak reetaan wal faxra ak ndamu wa shaxnaa mooy mbañeel kon dafa wax ne rek na ngeen mu wartandiku na ngeen teet dañuy wax man ni ngeen wartandiku teel leen li ñuy wax iñaan nag moo nit ki am lu baax lu mel ne portable bu rafet wala yére bu rafet wala kër gu rafet nga iñaane ko loolu bëgg mu yàqu wala nga iñaan ko ngir mu ñàkk loolee yow nga am ko loolu ma iñaan mu ne neen wartandiku bu baax li ñuy wax kii doon na la woo Jóob suñ Mbàkke doon na la woo de xam naa boobu nekkoo fi mu wax ne ni ngeen wartandiku bu baax la ñuy wax iñaan ndax iñaan nag moom ku ko def weesuwul yem yàlla ndax yàlla dafa def mbir moomee yow mu mel ne daf laa neexul mu ne ngeen wartandiku bu baax li ñuy wax mbañeel maanaam bañ sa mbokkum jullit ta amul lu ko sabab lu mel ne day def loo xam ne du neexul yàlla la bu dul loolu rek waru koo bañ kon ab jullit kenn du ko bañ mais na ngeen moytandiku loolu waaye tamit moytandiku maanaam di reetaane sa mbokkum jullit nga di ko reetaan loolu baaxul ëllëg yamal xiyam xamoo kan moo la mën a jàllale kon nag nekk di reetaan kenn loolu wóorut nekkul lu war nekkul lu jaadu nekkul lu rafet ne moytandiku tamit mbañeel maanaam bañ kenn jékki-jékki rek bañ sa mbokkum jullit ta mbañeel googu amul foo ko teg kon nañ koy wattandiku loo tax mu ne wàccandi woo teel leen mooy bàyyi leen rek alxasada iñaan mooy kiñaan wal baxdaa ak mbañeel soxriyatan ak reetaan wal faxra ak ndaw moom daa mel ni jotuma ko woon a leeral ndaw daal mooy di ponkalu di nganu mooy puukariwu rek suñ borom dafa la dara commencé di puukariwu di wanu wala yu mel noonu ndamu mooy ngandu rek ngandulu kon mu ne na ngeen moytandi ko bu baax puukariwu maanaam di ndamu mu ne wa
naa ak mbañeel wa awqi'u tàbbal leen as-salaata julli juróom fil jamaa ci mbooloo wala ca mbooloo niltum ngeen am karamatan tedd nga ma shafaa ànd ak rammu sëriñ bi waxaat ne mu ne ni ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen ni tàbbal da ngeen ni julli ci mbooloo ndax julli ci biir mbooloo kat lu rëy la lu am solo la mu ne waaye tamit na ngeen mu ne na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di fexe di julli ci mbooloo loolu nag lu jafe la waaye lu am solo la julli ci biir mbooloo lu am solo la mu ne suñ ko defee rek di ngeen am li ngeen bëgg waaye tamit mu ne di ngeen am tedd nga di ngeen am ak ramm tamit di ngeen bëgg waaye mu ànd ak ramm kon daal lu mat a bàyyi xel la mu ne wa awqi'u tàbbal leen as-salaata julli juróom fi jamaa ca mbooloo wala boog ci mbooloo niltum ngeen am karamatan tedd nga su ngeen defee loolu daal di ngeen am tedd nga waaye ma shafa goo xam ne day ànd ak ramm bi ngeen di julli ci biir mbooloo bu ngeen ko doon def rek da ngeen am karama moo da ngeen am tedd nga goo xam ne day ànd ak am ramm kon ñu war ci bàyyi xel bu baax kon xam naa mën nañoo teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Elcom Matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru